kërkëri Seexu Bamba it lim ci defar booleeg di tuubloo yi jëmm di leen defar Cheikh Abdou Faye joxoon ko cër doyloo ko Cheikh Murtada fonkoon ko it soppoon ko ni la ñu àndee woon ba nim ko ñaanale jox ko ndigal mu dellu toog tey dimbule Cheikh Murtada yàlla na yàlla fay ko jëfam ju rëy reefan dañoom xam nañ ko Cheikh Murtada yàlla na yàlla fay ko jëfam ju rëy reefan dañoom xam nañ ko dinaa waxit Cheikh Abdou Faye nim nekk woon aku groyam Cheikh Murtada moom nekk doon def na ci biir reefan lu kenn masul def ay jëf yu rëy yoo xam ne kenn dootu ko jëf jëfal na mboolem tundu week gox yi ko wër ak biti réew mi Abdullahi fépp la wër tabax na ay daara tabax na ay jàngu yu kenn mënul lim ak ay jumaa yoo xam ne ñépp a koy yéem loxoom ba daj na gox yi ba jàll feneen ci bëti ndox ba tundu yi ñépp a ngi naan loxoom ba daj na gox yi ba jàll feneen ci bëti ndox ba tundu yi ñépp a ngi naan woddu na ay armeel yu dootuñ fàtte nan sax ci ñaanal ko ta bañ koy fàtte yonent bi ne bindeefi ñuy ayaalu laay de képp ku leen di jëriñe Habibullaay moo tax ba daan na xëy di toog suba ba ngoon ngir di jëriñ bindeefi moo doy kéemaan te daaw laaj ña daa fi ñëw benn dërëm ku mel ni moom mi njortu naa dootu fi am jëfal na mbooleem tundu wee jëfal na diineeg lislaam ci suuf si al azhar bi rekk doy na seere si yoonu murid jëf na ci jëf ñépp naw kër kilifaay diine itam ñépp ko naw te ma taxawlu fii ne kenn mënul lim di jëfam giñ naa ne yàlla moo ko xam Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam liggéey na fa liggéey bu rëy boo xam ne tey jii ku fa dem rekk na cey maam Cheikh Anta Mbakke moo du Roqeya jox ko ndigal mu yeesalaat armeel ya ba mu noppee bisub dibéer lañ daje ñoom ngir tànnu kuy jiitu ca ñoom doon fa imaam ndekete booba Abdou Faye sunu sang bi yàlla dogal na ne ca moom lañ koy ubbee moom ajuma la mujje yanu reefan bët set mu xëy tàggoo fi de du reefan
janak la doon xaar ngir wuy ji Yàlla sun borom mi alqahaar bisub juddoom ba mooy bisub faatoom ba muy altine cey moo koro yonen ba di ñeenti fan weer waay rakaati gàmmu guddik talaata lañ korom mayeemu Yàlla na Yàlla sun borom fayal nu ko te nangu mbooleem ay jëfam te ful ko taxawlu naa man Xaadim delooti naa doomi Sëriñ Mor Ndella Diouf mooy sàkku ñaan taxawlu naa man Xaadim delooti naan doomi Sëriñ Mor Ndella Diouf mooy sàkku ñaan taxawlu naa man Xaadim delooti naan doomi Sëriñ Mor Ndella Diouf mooy sàkku ñaan ca way juram ma buur defal ko njéggalam te yokk ay leeram te fal ko yërmandeem bi jaayi Seyxina al-Xadiimil Mustafaa salla alayhi rabbuna kama stawaa bi jaayi Seyxina al-Xadiimil Mustafaa salla alayhi rabbuna kama stawaa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim barke Sëriñ Saaliw